bunyi. Rasuluna Muhammadu sallallahi zamadu masala min yuhmadu usifadi mufadidi fina si moy bay mudi moy Muhammadu yoy mo ñal yoy bu jogane rek bu soxé rek day la saw sallallahi zamadu sallallahi yoy do wajjo way du don sallallahi bay yi jogane non ma sala min yuhmadu جميل سوارا مخاطر
ñepp duñ ko yëg tanoo ndax loolu de kono bi loolu suñu mëy moo ko def